YouTube channel jàng anglais ci wolof dikkaat nañ ak yéen ci beneen bind bu jëm ci seen anglais tey nag ñu fas yéene jàngale naka lees di xàmmee yi nga xamante ni moom lañ tuddee jamono yi maanaam jamono suñ ko waxee rek ñi bëgg a wax temps yi ndax li am mooy ñetti mooy lu teew ak li nga xam ni ñëwagul ak li wees ñett yooyu noonu naka lañ koy xamee ci anglais yooyu mooy suñu bindub tey nag ñu fas yéene ñëw ci li ñu tuddee lu teew maanaam teew mbaax loo xamante ni si ni mi ngi nii di am jamono ji nga xamante ni si ni moom la ñuy wax maanaam loolu lañu tuddee present simple present maanaam lu teew simple present mooy lu teew ci anglais léegi li am solo te jara jàpp fii nii ci simple present ñu koy tuddee maanaam bu la neexee nga tuddee ko lu teew mbaax nga xam ne dafa nekk présent mais dafa nekk luy baax di am day faral di am lu bari day faral di am ba nga xam ne daa mujj ñu koy tuddee rek simple present wala loo xamante ni si ni maanaam day dafa nekk dëgg la joo xam ni saa yu nekk dañuy gis ni saa yu nekk rek noonu lay demee day am ñu koy tuddee maanaam benn dañu tuddee fact mooy loo xamante ni si ni luy baaxoo di am la lu ci mel ne nga ni Macky Sall mooy président bi xam nga Macky Sall mooy président loolu dëgg la joo xam ne ñëpp nangu nañu loolu dëgg la waaye boo nee bis bu nekk damay dem ca daara ja bis bu nekk dinaa dem daara ja bis bu nekk damay dem daara ja loolu noonu li ñu ciy déggee rek mooy kon loolu jëf la juy faral di am juy habitué wu joo xam si ne dañu koy tuddee habit wala loo xam si ni routine lay doon kon liñ ci déggee mooy ñaar yow aji déglu ci jàppal ñaar buñ la waxee simple présent bu njëkki mooy loo xam ne daa baaxoo di am ak loo xamante ni si ni dafa nekk loo xam ne dëgg la joo xam ne ñëpp ci d'accord loolu mën nañ ko tuddee a fact moom laa la leeral fii nee naa la we use the present simple to talk about dañuy jëfandikoo simple present pour exprimer a repeated action jëfu joo xam day baaxoo di am day répété wu moom lañu tuddee habit wala routine lu ci mel ne boo nee bis bu nekk dinaa dem école bis bu nekk dinaa dem ca marché ba loolu mooy benn bi ñaareel mooy dañuy jëfandikoo we use the present simple wala simple present to talk about ngir exprimer loo xam ne mooy loo xam ne dëgg la something that is true loo xam ne dëgg la maanaam a fact in the present loo xam ne dëgg la ci présent maanaam boo nee Macky Sall mooy président du Sénégal wala boo nee maanaam asamaan si maanaam suuf si day wër jant bi yooyu yëpp ay dëgg la ay vérité la yoo xam ni boo ko waxee rek ñëpp ko war a nangu vérité li ñu jublu fii mooy loo xam ne rek société bi d'accord nañ ci maanaam un fait wala loo xamante ni si ni ñun ci suñu bopp ñoo jekki-jekki rek ni loolu noonu la amee kon ñaar yooyu moo tax ñuy jëfandikoo simple présent da nga ci bàyyi xel ni boo bëggoon wax ni maa ngi nii di dem xam nga maa ngi nii di dem moom loolu nekkul habitude ndax da ngaa bëgg wax ni jamono ji ñu toll yaa ngi dem kon loolu kon doo jëfandikoo simple présent am na beneen temps boo war a jëfandikoo boobu dinañ ci ñëw ci kanam boo waxoon ni demoon naa tamit doo ko jëfandikoo boo waxee ni dinaa dem suba tamit doo jëfandikoo simple présent kon simple présent da nga koy jëfandikoo ci présent ci lu teew loo xam ne day répété wu wala loo xamante ni habitude la loo xamante ni si ni wala loo xamante ni si dëgg la maanaam fee lay doon loolu moom mooy simple présent léegi naka lañ koy tëggee niñ koy tëggee maanaam naka la ñuy boo amoon ab verbe mooy jëf soo amoon benn jëf nga bëgg a tëgg simple présent naka nga koy tëggee li ngay def mooy verbe bu mën a doon lu mel ne verbe play xam nga play ab verbe la play mooy fo maanaam jouer
da nga jël verbe bi doo ci yokk dara ci mboolem subject yi I play, you play, he plays, she plays, it plays, we play, you play, they play. nga gis ni fii he maanaam ak she ak it ñoom ñooy soppiku s rek ngay ci yokk waaye verbe bu moom nam meloon moom dara du ci yokk ndax fii ni gis nañ ni buñ jëlee verbe maanaam to play nga xam ne moom mooy sunu verbe to play nga xam ne mooy sunu verbe buñ ko jëlee fii daf ñuy jox lii bu ma ko bëggoon a conjuguer bu ma ko bëggoon a maanaam jàllar bi ci simple présent lii la may jox li may jox mooy I play, he, you play, she, he, it plays. kon s gi rek mooy li nga xam ne moom laa ci yokk kon s gi nii lu am solo la ci bu nekkee da ngay jëfandikoo simple présent mais yeneen yi des yëpp verbe bu mën a doon boo amoon mboolem verbe yi am ci anglais nga jël ko mën nga ko conjuguer kon bis nekk tey mën nga ko conjuguer ci simple présent ndax he ak she xaar ma bindal ko nga bàyyi ko xel she ak it ñett yi mooy ñett yi nga xamante ni rek da ngay jël s yokk ca verbe ba boo jëloon verbe eat verbe drink verbe go yooyu yëpp gis nga ni lii rek moo ci yokk boo gisee fii nii tamit lii mooy affirmative moom booy saxal da ngay saxal ni kat man damay jouer boo bëggoon wax ni man duma ko def kon fii gis nga li ñu waxoon do not ngay indi rek ndax do li ñu tuddee auxiliary la maanaam auxiliaire la ak gungekat la boo xam ne dafa ñuy dimbali ngir ñu mën a tëgg lii nga xam ne mooy play ñu mën koo tëgg ci ak weddi négatif mooy boo bëggee na weddi duma def naa xam nga wolof damay fo ak duma fo gis nga foofu duma gis nga du am na benn u bu dugal foofu noonu ngir mën a tëgg maanaam négatif kon I don't play bu nekkee he ak she ak it moom it fii mooy sopp gis nga does not play he does not play moom de du fo moom ku góor gi ok nga ñëw ci interrogative mooy bu nekkee da ngay laaj maanaam question booy laaj boobaa kon da ngay am ñaar mbir da ngay indi du moom gungekat la ngir ñu mën a tëgg li ñu tuddee laaj do you play ok gis na do you play ndax da ngay fo bu nekkee fii tamit does he play gis nga kon fii li ngay bàyyi xel rek mooy dañ koy inversé maanaam dañ koy jàllar bi da ngay do gi you do play la woon nga indi do daal indi you daal indi play kon noonu lañu ko tëggee fii nii lii mooy mboolem verbe yi nekk ci anglais boo ko bëggee jëfandikoo ci simple présent ni nga ko jëfandikoo boo bëggee saxal mu nekk affirmative I play boo bëggee dàq négative I don't wala bu nekkee he ak she nga ni he doesn't wala bu nekkee da ngay poser question nga ni do you play bu nekkee he ak she nga ni does he play does she play does it play lii mooy ci tënk dëgg-dëgg li ñu tuddee simple présent fi ñu koy jëfandikoo leer na naka lañ koy maanaam jàllarbee conjugué loolu tamit leer na ñu ñëw ci yenn ci ay niral ay exemple yoo xam ni day jëm ci rek ba tey simple présent lu ci mel ne verbe speak xam nga verbe speak mooy wax ok mën nañoo ñëw bu ñu neexee ñu jël speak to speak mooy verbe bi nga xamante ni seeni mooy wax mooy parler la neexee nga ni you speak English maanaam tu parles anglais you speak English gis nga kon verbe bi ni mu ñëwee woon nañ ñëwaale gis nga boo bëggoon wax she ak he looy wax he speaks dañ ci yokk s rek bu nekkee interrogative mooy do you speak English gis nga do bi ñëwaat na speak bu nekkee négative mooy da ngay weddi you do not speak English wala you don't googu noonu forme buñ gàttal la rek ci do not you don't speak English kon lii mooy seen verbe yi nga xamante ne seeni moom lañ leen indiloon tey simple présent ak yenn ci niral léegi dama leen jox ak tàggatu goo xam ne da ngeen di demaale ak moom ngir boole ni nafar ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax bu ko defee fii nii dama leen jox ay verbe ak ay baat yoo xam ne danaa ko tekki waaye bu ci nekk rek
ak kaddu la maanaam ab phrase la bu ma sëkk léegi yow yaa ko war a def yow mi nga xam ne yaay déglu vidéo bi yaa war a def tàggatu gi homework gis nga homework mooy exercice rek mooy ak tàggatu homework maanaam loo xam ne ko defee sa kër lii mooy maanaam li ma soxla nga def ko mooy nga jéem a choisir yii nii di ñëw am na ci yoo xam si ni positif la am na ci yoo xam négatif la am na ci yoo xam si ni question la question mooy négatif rek ok bu nekkee miinoo ko nga def négatif mu gën a leer ci yow donc fii nii he kon gis nga fii he mooy subject kon drive mooy verbe bi to work ok pour travailler everyday ok everyday mooy bis bu nekk I mooy man eat lekk bread mburu in the morning ci suba gi you watch you mooy yow watch mooy seetaan a lot of TV dangay seetaan lu bari ci télé dangay seetaan télé lu bari daal they gis nga not kon day wane ni kon foofu négatif la drink mooy naan tea mooy ataaya you mooy yow speak English foofu tamit you speak English nga xool bu ci nekk nga tëgg ko jumla bu mat li mu nekkoon seen bindu tey di leen jaajëfal ci teewlu gi thank you very much have a good day bye